Salaamaaleykum Pape Samba. Man journaliste Gando TV maa ñëwoon tey pour defal la benn interview bu ndaw rek, waaw, parce que gis nañ ni depuis boobu ba léegi seen kocci ñu ngi leen di teg dara, ñu leen di gis ngeen di dugg di génn, ñu xam ne kon ça veut dire que maam góos yi am na lu ñuy waajal. Léegi nag est ce que mën nga ma ñamal tuuti rek ci maam ci li ngeen di waajal, li taxoon fan yëpp ngeen di entraîné di rey seen bopp ci terrain bi, est ce que mënoon naa xam lan ngeen di waajal daal? Boo gisee waajal boobu yëpp ak préparation bu métti bi yëpp mooy ni ñuy waajal benn mas contre Dakar Secret Cœur. Te ku dégg Dakar Secret Cœur xam nga ni mas boobu ay jaaxal. Dakar Secret Cœur ku nekk mu ngi révisé ak moom. Mas boobu am solo la, moo tax chaque entraînement ñu ngi def full ak faayda, ku si yaa ngi ñëw jour yaa ngi wane seen bopp, ku nekk ñu ngi joxe lépp si entraînement bi. Incha allah bëgg nañoo dem te bëgg nañoo gën incha allah si kàttu bi. Waaw, comme ni nga ko waxee. Maam kon yéen a ngi waajal Dakar sa benn match Dakar sa rek ku gi ku dégg Dakar sa rek xam ne du fii, kon ça veut dire que yéen a ngi waajal jóge fi nga xamante ni mooy ñàgg dem foofee ci Dakar sa rek. Waaw, kon loolu noonu maam c' est pas donné à tout le monde. Équipe yi ko bëgg bari nañ te mënuñ ko am. Yéen ngeen am chance tey am ko. Yéen maanaam loolu lan la def si yéen bañ leen ko waxee? Bañ ko waxee nekk na mbégte bu foofu si ñun, kontaan nañ bu baax. Ndax ku gis buñ demee foofu noonu ba équipe bi soxla na xam nga ni Mandela kon Gando wane na dara, wane na dara si wàllu football bi ak discipline tamit. Discipline lu si am njëriñ la, moo taxit tey moo waral mën a dem foofu tak sa Dakar sa kër. Waaw, comme ni nga ko waxee li nga wax nii am na solo lool. Waaw, mais dernière question bi ma lay posé mooy maanaam ñu ngi gis ni yéen a ngi nekk ci fi nga xamante ni mooy Gando Mandela fii ci ñàgg. Ñu gis ni maam fii nii xale yu bari ñoom ñu ngi rêvé dugg fi bokk fi, yéen ngeen am chance nekk fi. Waaw, loolu noonu maanaam lan moo la poussé yow ba nga romb yeneen école de football yi ñëw ci fi nga xamante ni mooy Gando Mandela, lan moo la poussé ci loolu? Première fois mooy ñëw fii dama ñëw gis école de football organisé bu baax. Ma gis gaa yi yaa ngi toog normal quoi, école de football bu jaar yoon. Ma ñëw gis ak ñu ne ma kii mooy prési mooy kosu bi. Ma ñëw waxtaan moom waxtaan mu jaaru mu ne ma waa mun naa teg samay dàll ñoom. Ma ñëw mu yaatal ma lool. Ku ñëw moom dalay yaatal baax na lool. Ma ñëw premier jour entraînement gaa yi talal ma bu baax. Fii jàmm rek laa fi am moom. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal Pape Samba. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, li nga wax leer na. Ñu leen di ñaanal seen match boobu ngeen di dem. Waaw, ngeen am ci ndam daal. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.